grand diw wax na lii moo tax ça me pose un problème ñu boole ñaari cas yi. Gaye li mu wax man rafetlu ma ko moi je suis clair ah. mais c'est n'importe quoi ce qu'il a dit. li mu wax c'est et li si gën a grave mooy que dafa am ay quand même des accusations de mœurs. il faut ñu wax xam nga bu ñu doon wax. non bu ñu doon wax mais Bouba Ablaye Wade. waaw mais Malal dama bàyyi non Malal booy wax dama lay bàyyi nga wax. non waaw mais bàyyi ma egg. foog ñu dog la waaw mais attends Bouba foog ñu lay dog. waaw mais non yow tam bu da nga fexe ba booy wax su ma la dogee nga nangu. foog ñu lay dog. non non léegi doo ma dog sax. non non du ma dog. damay wax ba pare nga dog. non non Bouba pour l'intérêt du débat. non man j'aimerais bien entendre li muy wax. bu ma paree wax ko man maay continuer. moom moo jàkkaarloo man maay continuer moom moo ko def. mais yow tam moom moo jàkkaarloo la dernière fois da nga ñëw fekk suñu plateau yow yaa def ni ku moom jàkkaarloo fekk plateau bu def ba fin ba ñu dem ci gis-gis nga traversé laajoo kenn avem man ñemewu ma ko def yow mi yaa def comme ku moom jàkkaarloo ñëw wax sa li nga wax sa ay plaidoyer dem sa dama ne man loolu su ma ko defoon ñu ne Bouba Ndour day wane su ma ko defoon ñu ne damay wane ni fii la malal noppil dama ne malal noppil li may wax dafa leer